digganteem li nga xam ne nii en tout cas Sénégal yëpp xam nañ ko ne seen leaderu Benno Bokk Yaakaar plus précisément APR daf leen mbas en tout cas nee na du ci wax xëy na El Hadj Omar dina ci ñëw sànq parce que junj nañ ko dégg nga ko bi mu koy leeral mais Chérif Baba ma bàyyi la nga continuer li nga doon nekk di développer je pense que c'est important ci li nga xam ne le doyen Alioune Tine wax na ko c'est loolu tamit maa ngi ciy xaar la grand ku mel ne honorable député wax na lu xaw a mel noonu mais nañ ci ñëwaat rapidement Guy Marius Sagna am na lu mu ci wax Chérif allez-y. waaw donc changement radical boobu di am donc mënuloo tëb rek nga ni da ngay dem jëli ji ay nit yu jóge pare donc dafa am benn groupe restreint buy am muy vraiment des hommes de confiance. C'est ça. ñooy jox les trucs stratégiques. Les postes stratégiques. léegi nag dans le temps nga mën a xool nag dans l'administration sénégalaise ñi nga xam ne sont des administrateurs réputés nga xam ne ñoom duñu ay politiciens n'ont rien à voir avec parti politique ñooñu mën a intégrer ça di que ni renforcer leur position dans l'administration ak ñi nga xam ne dañu war intégrer loolu mooy force réew c'est-à-dire que ni am nga ay xale ay ndaw yi nga xam ne jàng nañu formé nañ leen di nekk ay administrateurs donc ñooñu seen yoon newu ci politique bi donc dañuy nekk ay nit yi nga xam ni république bi rek nañuy liggéeyal nguur gu fi nekk da ngay ñëw politique moo la fi indi da ngay dem politique moo la fiy jëlee keneen kuy ñëw ki naka noonu mais ñoom ils resteront toujours des fonctionnaires de l'État waaw donc Aliou Tine dégluwuma émission bi yëpp wax dëgg yàlla bi ma ci dégg mooy yow li nga ma wax ni mooy li mu wax l'état pastéfien bi état pastéfien mënoo goo ko wax état pastéfien parce que déjà même déclaration de politique générale bu premier ministre bi defagu ko donc bu ñu jaawale vitesse et précipitation tubaab di wax bu ñu jaawale vitesse et précipitation donc pour mën leen qualifier d'état pastéfien je crois que ni teel na d'autant plus que ni ki nga xam ne sax mooy premier ministre demagul assemblée joxe directive yi ñi nga xam ne ñi ngi fii di yeewoo Amérique ñoom dinañu mën a comprendre man li may wax ndax fii Amérique ak lu ñuy exigeant ci transparence ci démocratie dañ naan nguur bu ñëwee dinañ ko jox 100 jours yi nag buñ ci juum 100 jours yi kooku mooy entre les observateurs les politiciens ñi ne muñal leen xool leen nangam mais journaliste bi nga xam ne moom day def liggéeyam moom keroog bi nga waatee rek la war commencer def liggéeyam informer le peuple donc ñi def la part des choses ñi nga xam ne dañu war a def seen liggéey first day dum ak ñi nga xam ne nag dañu war a dugg dans le terrain politique ñu jox ñi itam le temps de briller c'est-à-dire que ni noy pour mën a organiser loolu moo tax Amérique fii ñi am tradition di joxe 100 jours mais dire que ni état pastéfien bi moom moo installé wu je crois que c'est d'aller trop vite en besogne. Chérif dañuy des ci yow ba léegi ñu ñëw ci parce que wax nga lu am solo ci wàllu presse ñu bëri jàpp ne nguur gi fi nekk loolu tamit xam naa la grande dina ci ñëw dafa mel ne dafa am situation ak presse bi ñu fay seen i impôt loo xam ne nii président Macky Sall baaloon na leen ko ñu dégg kenn ci doyen yi ku mel ne El Hadj Ndiaye bu 2STV nee na gars yi war nañoo jàng di fay impôt mais mu mel ne daal dañoo jàpp ne est-ce que presse bi dañoo am problème ak nguur gi fi nekk parce que ñu ngi doon dégg le premier ministre qui disait que ne ñun amuñu compte à rendre à quiconque rawatina ay journalistes ak je ne sais pas quoi nan nga jàngatee situation presse bi ak actuellement li nga xam ne ñu ngi koy endurer di ko dund. waaw bi nga ubbi bi rendre compte journalistes yi ak lan la wax journaliste ak lan encore am na. il a dit des choses amuñu compte daal ku ñu mais en tout cas ci wàllu presse bi ci la ñu wax amul lu muy rendre compte en tout cas benn journaliste.
waaw c'est-à-dire que ni. non. Oui, allez-y. Il faut bien éclaircir les choses. awma lu may rendre compte amuñ lu ñuy rendre compte presse bi mais peuple bi ñu fi teg moom la ñuy ñoom la ñuy rendre. waaw non xam nga lu tax yegguma foofu. parce que dama bëgg ñu non loolu yow boo ñëwee nga wax ci kooku amul problème loolu tax ñu invité la Cherif Baba Aidara dafa wax ci wàllu presse dafa wax lu am solo moo tax ma laaj ko loolu léegi yow bu ma ñëwee ci yow nga leer loolu y a pas de problème Cherif allez-y. waaw loolu sax ba léegi erreur la. man amul lu may rendre compte presse bi peuple bi la ñuy rendre compte presse bi ci peuple bi la ñu bokk. te presse mooy jottali peuple bi à un moment donné. liggéey xam nga erreur bi Ousmane di def mooy boo yegsee ci nguur tu n'as pas besoin di ubbi ay front. nguur boo ci yegsee presse bi dafa war a nekk partenaire. xam nga lu muy nekkee partenaire mooy ni presse bi am accès à l'information. gis nga ki nga xam ni kuy woddoo làmmiñ comme nun koy waxee bu noppee rafle bu fekkee ni journaliste bi da nga bëgg a créer benn bras de fer rek yow da nga koy jox sax matière da nga koy jox sujet bi nga xam ne suba su nekk day mën jóg rek di dal sa kaw. donc soxlawul ubbi front jàppante poñante ak presse bi loolu position boobu boo yegsee ci nguur soxlatoo ko presse dafay nekk partenaire voilà pourquoi dëkk yi mel na Amérique mu am ay journalistes accrédités la Maison Blanche des journalistes accrédités ñi fi nekk di newspaper di télé ak loo mën a nekk da ngeen di am journaliste bi nga xam ni accrédité à la Maison Blanche ñoom ngay gis seen caméra yi noonu ci jardin bi foofu. Non, c'est comme le cas Chérif, le cas fii à New York City Hall voilà c'est pareil. waaw donc yooyu lu tax ñu koy créer pour que journaliste bi am accès à l'information ba nga xam ni keneen du am miette di manipuler l'opinion. Le problème des gouvernants au Sénégal loolu la c'est-à-dire que ni dañuy yegg si rek ni moytu journaliste bi alors que journaliste bi dafa war a nekk un partenaire. D'accord. Un partenaire. C'est comme ici aux États-Unis presse bi dafay nekk partenaire ba ci police bi dafay nekk un partenaire Sénégal ngay dégg woowal nañu nit police mu tiit alors que police bi fii dafay considérer boppam comme partenaire ak communauté bi. D'accord. kon loolu déclaration yooyu dootul cëram xam nga nit bu juumee da nga naan ko juum nga. yonent bi sax dafa wax dafa ni sa mbokk bu tooñee da nga koy dimbale mooy lan nga wax ko dëgg. D'accord. soxlawul léegi presse bi am na une crise wala da nga bëgg a dem ci beneen kii. non may ma rek ma jël auditeur bi ñëwaat ak yow nga continuer mbokk mi bismillah. parce que man du ma politicien. bien sûr que non. man damay analyser rek des faits. ay faits yu am wala xibaar bu nëbbu ma génne ko mu leer. waaw mbir mi nii la demee ma analyser ko. wala xibaar la ma joxe ko wala xibaar bu nëbbu ma fexe ba génne ko mu yegg ci askan. waaw léegi nag damay nekk nag citoyen comme tout le monde damay seet ni nga xam ni du loo ma wax rek loolu lay jàpp ni moom lay demee ci banque ba déedéet damay yor sama xel nag may xalaat léegi nag ku wooteeloon Ousmane Sonko ndax dafa la wax ni bu nu yegsee rek dañuy mbir mi dafay dem ci saa c'est parce que xam ne def kooku yow tu as le droit nga critiquer comme ni waa ji def nii. waaw wala ñi nga xam ne gëmoon nañu loolu la mais yow boo demee nga toog yàlla may na la mën nga toog nga xalaat parce que ñun ñëpp yàlla may na la xel. di nga xam lu mën a nekk ak lu mënul nekk ak erreur yi nga xam dafa erreur yooyu mooy ci sortie boobu. c'est-à-dire que ni nguur boo ci yegsee soxlawul di ubbi ay front yu bare ñi nga xam ni ñoo yeggale sa kàddu ci askan wi da nga leen di def partenaire. da nga leen di def mais quand même il faut gars yi fay impôt yi quand même Chérif. non si lay ñëw da nga leen di def partenaire mais soxlawoo bras de fer surtout yaa ngi soog a yegg si. léegi ci mbirum impôt yi nga xam ni moom moo ci am. gis nga
avec les réseaux sociaux wax naa ko fi du benn yoon ba di wax ci ay ñoom CNN ak yooyu ak newspaper yi journaux yeeg ak télé yeeg rajo yi ñu ci bari dañu perdre benn vitesse donc économiquement dañu souffrir mais rax ci dolli mu am crise bu am mooy Covid-19 mu affecté lépp entre 2020 2021 2022 donc société yëpp la laal presse bi recruté yéen fii Amérique ngeen nekk situation yi bi mu amee fii gis ngeen di nga xam ne am na fi ñi nga xam ne dañuy dem ba di tudd too big to fail ñu dem ba nga xam ni nguuru Amérique bi daan seet secteur yi nga xam ne dañu am problème muy banque yi comme li fi amoon ci 11 septembre dem relancer waat banque yi ak noonu parce que ni mooy terme bi ma wax bi too big to fail non ba ci taxi yi sax famille ñu boost leen pour ñu mun a waaw ñu boost leen c'est-à-dire que dañ leen di njaboote ndax presse bi ci Covid bi dafa rencontrer cette difficulté c'est vrai donc te Covid bi naam Covid-19 la mais mun a commencé affecté dëgg en 2020 ndax ci fin 2019 bi la commencé dans les grands pays comme les États-Unis et autres kon loolu affecté na leen loolu na nguur mooy cette situation boobu mu jéggal leen ko wala mu defal leen ko ay moratoire je pense mais waroo ko utiliser comme arme tey jii da ngay dégg ñi critiquer ne Youssou Ndour dañ ko war a critiquer mais Youssou Ndour tey jii bu fermer boutique combien de pères de famille ñoom ñooy nekk au chômage donc dafay am question de stabilité li nga xam ne dafay apaiser ab réew dafay apaiser non mais ñoom li ñuy jàppee mooy que ne média Youssou Ndour média Macky Sall la woon bel et bien que ça peut ne pas être le cas mais ñoom bët boobu lañ ko xoolee mais yow li nga wax lu leer la c'est-à-dire fi ñu toll nii tey am na ko auditeur bu ko wax léegi ñoom ñoo ñëbootee lépp il faut que ñu gérer ko surtout la presse maintenant on est d'accord impôt da nga ko war a fay mais aussi comme tu dis comme ça se passe aux États-Unis sometimes too big to fail dañu lay supporter c'est-à-dire you cannot fall boo daanoo beneen affaire la loolu moom mooy yoon léegi nag kenn waxul bu kenn fay impôt déedéet impôt moom dañ koy fay ndax mooy tax ma mën a dawal jóge Ndar ñëw Dakar ci ay waxtu impôt dañ koy fay loolu moo tax sama jarbaat wala sama doom di jàng ci école bi gratuitement mais lu tax président Macky Sall baaloon leen ko kooku tamit question la xaw fu mu ko teg mais c'est que daf leen ko warul mën a baal loolu sax mbir mi bu dee ay amnistie la wala yooyu dafa war a dem assemblée dafa am fu muy jaar moom kay xanaa lu nu tegandi la pour jéem a seet nu leen ko mën a joxee ay moratoire mais gisuloo fa assemblée bi voté ñu ne amnistie wala nangam dégg donc ce qu'on doit faire tey jii lan la nguur gi waroon def tey jii nii nu defee assise justice ñu ne nañu seet ban pexe ñu génnee ay pexe pour que presse bi mën a retrouver wu benn santé financière il faut santé financière bi mbar nekk tey jii da ngay gis ne tey yow da ngay bind sa article boo bindee sa article ni dem ni publier que ci internet bi site internet ba ko publier moom moo ci am ay view moo ci am ay clic Google am AdSense am daal di ci am xaalis yow mi te génnee information bi mënoo ci am léegi nag comme adduna bi dafa demee nii il faut que aussi presse bi adapté ci adduna bi rythme bi muy demee maanaam ci digitalisation tey jii ñi ci bari tey si seen téléphone dañuy liiree news yi donc ñoom il faut que ñu dem ci genre yooyu nga xam ni képp ku bëgg jënd sax seen journal wala seen article bëgg ko lire nga bëgg xam lan moo xew à partir de sa téléphone mën nga abonné ci journal bi wala à partir de sa téléphone mën nga di jënd article bi à 50 cents nga lire ko moo gën ñuy génnee papier parce que presse bi à un moment donné dañu dem wàññi seen journal dem jaayee ko 100 francs ouais c'est ça boo génnee journal lëmm nga koy jaayee 100 francs 2-4 pages yow moom moo imprimerie bi nga war a fay éditeur bi ñi koy imprimer
nga war a fay jënd encre jënd papier ma ni bu bi boo ko jaayee 100 francs boo calculer après ñaar dërëm nga ciy am. c'est-à-dire que ni da ngay liggéey. xaaral mbokk mi